asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen baalu àq te di leen baal di leen fàttali sunu bis bu tedd ku tedd woote ku muy Serigne Mouhamadul Hady Niass di gàmmu ak Serigne Mouhamadul Hady bi nga xamante ni moom lañ daan defee Dakar ren ñu jàpp ko 28 mai waaye 29 mai ndaxte ñaari fan lay doon ajuma ak samedi waaye ren ñu ngi ko war a amalee fee nga xamante ni moom mooy Ndoukoumane fees ak Kaffrine kon yéen waa Ndoukoumane pare leen sama xel dafa dem ci xasida bu ma ko bindaloon rek ma ne Serigne Mouhamadul Hady Niass yëngal na Ndoukoumane te dundal na lislaam kon mu jël gàmm gi yóbbu ko Ndoukoumane da koy gën a dundal waaye dafay gën a yëngal Ndoukoumane waaye dundal lislaam ji ak tarixa bi tamit incha allah dina gën a feeñ ci journée boobu noonu ndax am na ay kàngaam yoo xamante ni jàng nañu alquran bañ mokkal sur boobu dañuy war a tere alquran kon ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci rek yàlla nañu ko yàlla defal ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah ñu ngi la cee woo ndax Serigne Mouhamadul Hady Niass ñëpp la fi nekkal amul murid ba amul tijaan ba fu mu waaree xool yëpp tooy kon nañeen ñaana Serigne Mouhamadul Hady Niass mu yàgg fi loolu te wér ñoo ngi woo ñëpp nag rawatina site internet yi nga xamante ni toujours rek ñoom ñooy dooleel mbir mi waaw rawatina suñu site bu bees bi nga xamante ni moom mooy Sagal TV di site bu bees tàq ñu tuddee ko Sagal TV bu maam Khalifa Niass incha allah moom mi ngi koy waajtaay bu am doole ñëwee doole fexe liggéey bu am solo mu def ko fa incha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom tamit li nga xamante ni am na yéen liggéeyal ko maam Khalifa Niass yàlla na leen ko yàlla defal waaye tamit nag di leen fàttali yéen géwali maam Khalifa Niass yi Sagal TV seen site la incha allah bépp programme boo xamante ni am ngeen ko rek wax leen bépp conférence muy wàllu publicité lépp ñu àndandoo rek ngir liggéeyal maam Khalifa Niass waaye gàmmu Serigne Mouhamadul Hady Niass bu leen ko fàtte képp koo xamante ni teew nga ci rek di nga yokku alhamdulilahi rabbil alamin kon nañu ko waajal bu baax a baax ki nga xamante ni moo doon woote bi seen xarit seen soppi muy masu maam Khalifa waaye nag am na lu ñuy waajal loo xamante ni lu bees tàq la ñu jël xasida boo xamante ni dañ ko woy Serigne Mouhamadul Hady Niass incha allah balaa gàmmu ko dinañ ko génne kon xarit yi ak soppi yéen ñëpp xaar leen ko ñu àndandoor waajalee ko gàmmu Serigne Mouhamadul Hady Niass vendredi samedi 28 mai 29 incha allahu rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu